yi sama vidéo bi maa ngi sàkk ci ñëpp ngeen toog seetaan ko ba mu jeex dana gudd waaye dana bari loolu ay njariñ mujj yi moom la ñuy wax Serigne Aliou moom moo demoon ca concours international ba doon am sa Algérie Mazamiru Daoud defoon fa ndam lu rëy ba ma lancé noon ko cagnotte ni sénégalais yi nañ ko teralee 1 million ba ñu def ko ba yóbbul ko fa moom nag mbokk yi yàlla daf koo defal tawféex ba mu sagal Sénégal ci kanamu bépp nit ku ñuul ak ku weex fee ca Algérie diglul naar bi laaj bi mu koy laaj bi yéeme la ko laaj mbokk yi diglul laaj bi marhaban Badara kayfa xaaluk بخير الحمد لله إن شاء الله. دائما ما أطرح السؤال على نفسي وأقول كيف لشخص أن لا يتكلم اللغة العربية ويستطيع أن يحفظ كتاب الله بهذا الإتقان وهذا يعني الأمر عجيب. يمكن في السنغال لديكم سر أن يعني ماذا بنا لو تطلعنا على هذا السر. xam ngeen ne la ko laaj mbokk yi gannaaw ba mu laajkee Aliou arab ba xam ne Aliou déggul arab mu daal ni moom li ko jaaxal mooy xale boo xam ne déggul arab ba pare mokkalee alxuraan nii waaye ittiqaan bi mel ni koo xam ne dafa nàmp arab mbokk yi mu mujj di laaj naan Sénégal daal bëgg naa xam lan mooy seen secret ci alxuraan Sénégal wax leen ko lan mooy seen secret ci alxuraanu karim jommal ngeen nit ku ñuul jommal ngeen nit ku weex ci xale yu ndaw a ndaw di jàngee nii alxuraanu karim allahu akbar kon tontu leen loolu ci commentaire yi waaye mbokk yi laata ma leen di tegal njàngum xale bi diglu leen naar yi seede bi ñu seede ci xale yi dañoo mel ni ku daanu jël kenn ku nekk di wax ñoom ñëpp a saalit diglu leen mbokk yi dañuy wax xale bu ndaw bi سلام أيها الجميل تحية لبدارة من السنغال ما شاء الله. إن الله يخبئ سره في أضعف خلقه لا إله إلا الله. كيف لهذا الغلام الصغير والصغير جدا يختزن في قلبه قرآنا عجزت السماوات والأرض على حمله، أثقل السماوات جميعا وجعل ناقة النبي القصواء تبرك. والله عز وجل يخبئ سره وقرآنه في قليب هذا الغلام الصغير. الله أكبر الله أكبر. ألف تحية للسنغال. séedéem bi même boo déggul arab bu duggee sa nopp rek ci sa xol la jëm direct dégg ko rek li mu wax nee na daal yàlla mooy def lu ko neex di xool lu ko neex di ko def fu ko neex nee na xoolal ma xale bii ak tuutiwaayam bii yàlla jël alxuraan yoo xam ni diis na sax mu teg ko ci kaw asamaan ak suuf ak montagne mu jël ko def ko ci sas xale si allahu akbar daal di ñaanal waa Sénégal gépp lii nekk fierté ci Sénégal ba tey duñ ci wax diglu leen beneen naar dina waxaat lu gën a yéemu loolu diglu leen loolu mbokk yi. ماذا أصنفه؟ أنه يقرأ والمصحف أمام عينيه، فضلا عن ذلك الإتقان والضبط، حتى التعريف يا رجل، حتى التعريف، حتى اللام القمرية كان يظهرها، يفتح فمه عندها، حتى لام الفعل يظهرها، التفخيم يفخم، المرقق يرقق، المفتوح يفتح، المضموم يضم، المكسور يكسر، وإن أراد أن يستأنف يأتي مما وقف ثم يستأنف. هذا شيء عجيب، شيء عجيب. هذا الفتى ماذا أقول؟ والله آية من آيات الله. الله أكبر. foofu la mujjee xale bi daal kéemtaanu suñu borom la nee na xale bi man xaw ma sax fu ma koy classé mu wax xale bi li muy indee ahkaami tajwid lépp li mu ko war a indee la koy indee day jàng nee na day mel ni kaamil bi dañ ko koo tegal ci kanamam nii muy xool allahu akbar subhanallah déggal ñi rek li ñuy wax ci xale Sénégal bi waaye ñi maa duñ ñu catul sunu gone gi yéen ñëpp ñaanal leen ma ko ci commentaire yi yàlla na ko cat seex lu barkeb alquran mbokk yi naar bi mujj bi nag moom li mu def man moo ma jooyloo xool leen ko biñ ko laajee lan ngay commentaire ci xale bi déglu leen ko. نختم معك الشيخ بهلول. إن كنت ستختم معي ستكون خاتمة عجيبة وسأقوم إليه وأقبل رأسه لأنه أعجبني. الله عليك يا حبيبي. هذا تعليقي على هذا الغلام الراقي. ما شاء الله ما شاء هذا الله. تعليقي عليه. mbokk yi xoolal ma séede bu rëy bii waa àdduna di def ci xale Sénégal yi te bu ñëwee ci biir réew mi dañuy mel ne def ñu benn jaloore mbokk yi ñii ñoo mat a fesal ñii ñoo mat a taxaw yéen ñi nga xam ne yàlla may na leen kàttan may leen wërsëgu àdduna xale yi da ngeen leen waroon a jàpp soutenir leen jàppale leen seen àdduna xoolal may gi yàlla def ci moom tey borom alal bu ko jëloon jàppale ko ci wàllum jàngam ëllëg mën naa jëriñ réewam waaye la Hafiz Ibrahim waxoon rek ñaata yoon la ñàkk jàpp gone yoo xam ne yàlla defoon na ci ak may ci ñoom goo xam ne bu ñu leen sàmmoon danañ nekk or boo xam ne danañ leen jëriñoo ëllëg waaye nag subhanallah léegi nag mbokk yi toogal te nga like vidéo bi te nga ñaanal xale bi te nga diglu njàngum xale bi diglu njàngum xale bi ci 2 minutes yi des incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi. njàng mi dalay sax yar yow miy diglu leen ko mbokk yi. ماذا تقول لهم؟ ñaan ñu seetaan ma tari daal di gañe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.